bismillah inna waliyallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi tey de li ñuy jàllale dama ko bëgg alterner mu nekk rajas ak wesar adami bu mu tasaaro fit ni wesar. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallama taslima. Ku tedd ki de min yawmil ahadi gis naa ci mu wax ni man la kanil baaxi kitaabahu la shay'in min ad-durri wa humri qabila. Gis naa ko ci gis naa ci itam ginnaaw même nga mu ne malakani zul ardi wa samaa'i fadlan yaduumu dahra zanamaay. moo tax na ci barkeelu ci waxam yooyu ci bisu dimanche bi. bu ngeen gisee luy wax ak a waxal daa mënta ñàkk di tegale ay baat waaye di tegtaloo ci waxi ku tedd ki ci rafetal ndax loolooy maye barke. jàmm ji ñu bëgg ci sunu diggante na ñuy njëkkee rafetal ak diggante, moo xam diggante buur ak baadoola wala sëriñ ak taalibe bu am kaala ak sëriñ ñaare ca bopp ba lay tege, kaala ak taalibe ca ndigg la lay tege. daanaka li ma bëgg a wax daa mëntu doon lépp ay woy ndax da ko dul mën a doon. réew mi wax dëgg yàlla nanu seetaan delloo siwaat sunuy xel te takkuwaat. kilifa gi dafa bari yërmande lool léppam di yërmande. bu ñu tàmbalee rajas yi ñëw tuuti ci wesar xaj na tëjewaat ko rajas. ku na xam ne nii Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa mën te bari yërmande te ku ne xam ne am na ñu muy wax loolu te ñam yi wax loolu am ñun ñëpp mu bari ñu yëlif. waaye ab tool bu yaatoo am ñetti niveau, am lu ñuy tuddee joor, am lu ñuy tuddee deg joor, am lu ñuy tuddee sonjaan. kenn ku nekk ak saw sas. moom sunu sas ci sonjaan bi la nekk, moo tax ñu yittewoo li ñuy tuddee daba ak li ñuy tuddee mën naa ne roq, ndax bu daba noppee ca kaw daba ca suuf daba la ca kaw roq. dañuy soxla itam semmiñ. lii kat a tax ñu fas yéene ci li ñu ko tedd ki jàngal ñu dee leen nooyal seeni wax ak ci ku yéen ko mën a jëmale te wax ji gën a màcc ci ñi nga xam ne ñoo amee nguur gi, tàmbalee ci njiit li ak ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal. ñu koy ñaan moom président bi tax itam ñi nga xamante ni bii ñooy dogal
ginnaaw moom ab dogalam ci exécutif waaw ginnaaw dogalu justice ñi nga xam ne ñoo yore loi yi législatif ak ñoom ñëpp waaye ñi nga xamante ne bii mooy justice force armées intérieures ñett ñooñu waxtaanaat ak ñoom ci mbir yi lan mooy mën a tax jàmm am ndax itam nag ab dëkk la daa am yoon wu fa jëm ñetti yoon la rek yéene lu baax yéene ji moom yàlla moo koy xam waaye wax lu baax def lu baax kon mën nañoo yem ci ñaari yoon yi wax lu baax def lu baax ndax boo yéenee lu baaxul foo ko deful itam bàkkaar ba du bare nga yéenee lu baaxul ba noppi wax lu baax ñaari da koy lugg ndax innal xasanaati yuzhibna sayyiaati njiitu réew mi sama soppe la bu baax la waaye damay ñëw nag ndax jamono ju nekk ak la fee xew jamono ji ni ji lii xew ci mbirum Ousmane Sonko ak nguur gi ak réew mi rawante na jeunesse bi dëgg la am na ay gone yoo xam ne dañuy génn di tooñ ku leen deful dara ku deful kenn dara lu ci nekk am na ay taxawin yuñ ci war a taxawee waaye na njëkkee ci njiitu réew mi bu njëkkee ci njiitu réew mi rek wax ak ñooñu mu war a wax ñu xool mbirum Ousmane fa mu tàmbalee ca bañ ko ràjjee fa mu tàmbalee di ko topp yi muy wax ak yi mu wax ak yi xale yi yàq ak yi fi xew ak yëpp léegi ñu bëri yëpp sànni géej fàtte lépp indi lu bees ko defee ñu war a wax ak Ousmane wax ak moom bu président bi defee loolu wax ak ñi mu war a waxal ñi mu ko bokkal ñu indi yërmande ku tedd ki laa wax de waxuma ñu indi yërmande constitution bi wala yërmande état bi nga xam ne dafa lay déedéet waxuma loolu waaw danoo am ku tedd ki nan jël ci yërmandeem ji mën a tasaare nañ ci jël loolu moom kenn wërta am complexe am kenn wërta yoon tubaab nekku ci wax dëgg yàlla nan jël yërmande ku tedd ki rek waaw feeñal yërmande rek waaw bu ko defee xale yi bañ a tee yëngu ñun nag li ci sunu wàll koñ bu mu mën a doon ak ci dëkk bu mu mën a doon quartier bu mu mën a doon ña fa nekk benn xale ya nga xam ne dañuy yàq am na yeneen xale yoo xam ne duñu yàq ñooñu nañuy gànnaayoo antaliser taxsimu man bi ka tasam inni bi ka tasamtu habli muhtasam nañ koy gànnaayoo innal hasanati yuzhibna sayyi'ati fi ñu toll nii mbir yi lu yomb a faj la ndax lenn lu nekk dafa am garab la koy faj nga ca wet ga foo fekk xale buy def lu dul noonu ñeneen ñaar wala ñett yu ñoo xam ne ñuy def ñuy jàng xasaayid wala ñuy waaw wala ñuy def ay salawaat di jàng salaatu ala nabi ku tedd ki buy wax bëgg ngir yàlla ak bañ ngir yàlla ci sunu diggante ñun Sénégal yi taxul muy wax waaw ki weddi yàlla mbaa ki bañ yàlla waaw kooko tax muy wax waaye ku bëgg yàlla am kenn dudul am droit bañ ko ki bëgg yonent bi kenn du am droit bañ ko ki bëgg alquran kenn du am droit bañ ko ki bëgg Sëriñ Tuubaa noonu ki bëgg ku baax ko ne noonu kenn du am droit bañ ko man fi ñu toll su ma nee bañuma kenn dafa am fu ma ko teg ñëpp laa bëgg na genn la waaye saytu gi ni ñu koy saytoo boo bëggee nit ngir yàlla wala ngir dara dafa am noo koy saytoo garab la xañ na ni ñu koy saytoo mooy ëpplante ci dimension yi ndax dimension yi ak niveau yi tolloowul ci nit ñi war a faana ba'duhum fawqa ba'din daraja te tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din ala kulli haal ñun ñooy yemale waaw ngir républicainement waaw dans le cadre de la citoyenneté mais yàlla yemalewul ñu bind wax dëgg yàlla loolu moo tax waaw nañu may Ousmane jàmm Ousmane mayee jàmm waaw gendarme yi am jàmm policier am jàmm mag ñi am jàmm ndaw ñi am jàmm maanaam mbir mu nekk da ngay dem ca buut ba garab boo ko daggee ba noppi te bëggoo buut des fa da ngay gas dindi buut ya waaw toll nii wax dëgg yàlla
bu nu ree bu nu nangu tubaab yi di nu ree bu nu nangu voisin yi di ñu ree ñi nu wër ñi nu seqal ay frontière bu nu ko nangu yu yomba faj la du dara nañ indi yërmande ku tedd ki rek wasaare ko ci ñëpp wasalaam. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.